mi fidèle internet inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñu koy doore ginnaaw génnu àdduna ki nga xamante ni moom moo di suñu maam muy yaay ci ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Gueye Faye. Mbaye Gueye Faye nekk koo xamante ne Sénégal yi ñëpp ñoo ko daal di kenn dootu ko présenté ñu jàkkaarloog Père Mbaw mu ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci adméré ci enterrement bi Père nuyu naa la. waaw Farouzul maa ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay comme ni nga ko waxee di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sunu borom lañ jógee ca la ñuy dellu di ñaan yàlla sunu borom yàlla na ko yàlla xaare aajana ci barki Seydina Muhammad barki Seydi Aboubacar Sy sëriñam ba barki Seydi Hadji Malick. alors nga ñëw fi tey taxawoo si li nga xamante ni moom moo di enterrement bi sa diggante ak Mbaye Gueye. waaw xam nga Mbaye suma frère la dafay mag moo xamante ni mag mu jara bàyyi xel la mag mu yaru la mag mu xam ki mu doon mais ku xam li mu doon te sunu borom dogal nag ñu yar ko ci njaboot tey ni ko waajuram defoon wee sëñ Faye ak yaayam ji dëddu tey noonu la def ay rakkam koo dégg mu bëgg Mbaye Gueye Faye rek ni mu def njabootam moo tax ñu bëgg ko tey boo dikkee këram ku ci mel ni Baye Demba ak xale yi nga xamante ni si tey ñoom ñoo topp ci gannaawam da ngay jàpp ni ku jëkk a ñëw rek da ngay jàpp ni kii la Mbaye Gueye Faye gën a bëgg kon bu yàlla dogalee tey moom mu nekk fi di seen ndey di seen baay di seen lépp tey ki nga xam moom lañ dese woon muy sunu yaay dem Mbaye Gueye xar tànk tubéyam ci xale yi ba ñoom xam nañ ni ñàkkuñu baay ñàkkuñu yaay ndax am nañ Mbaye Gueye Faye Mbaye Gueye moo ñàkk moom mais ay Baye Demba ñoom El Hadj Faye xale yi nga xam ñoo topp ci ginnaawam ñoom xam nañ ni ñàkkuñu ndey ñàkkuñu baay ndax ki nga xamante ni mooy Mbaye Gueye Faye doomu ndey Youssou Ndour moom it ma ko koy jaale bu baax a baax ndax naqar wi ñoo ko bokk même chose ndax boo nee Mbaye Gueye Faye da nga naa Youssou Ndour boo nee Youssou Ndour ni Mbaye Gueye Faye loolu du tey te lu bari nag jeunesse bi di ñëw ak xale yi nga xamante ni si tey ñoo nekk ci aar bi ak ñi nekkul ci aar bi sax war nañ ci am njàngat mu rëy mu ñu def ci wàllu kóllëre Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour lu gàtt def nañ cinquante quelque ans te loolu kóllëre moo koy lal kon bu yàlla dogalee tey sunu yaay ji dem nga jox ma sa micro di ma laaj témoignage pour ma am lu ma témoigner ci Mbaye Gueye Faye danaa ci sawar ndax ku baax ku yaru ku nite ku xam ki mu doon waaye xam li mu doon muy Mbaye Gueye Faye moom nga may laaj maa ngi ñaan ci dooley Seydina Muhammad sunu yaay jooju dem yal na yàlla xaare ko àjjana ci darajey Seydil Hadji Malick sëriñam ba barke Seydi Aboubacar Sy Malick. d'accord alors est-ce que miinoon nga ki nga xamante ni moom moo di soxna si ak doo ñu mën a wax ci moom. waaw xam nga soxna si moom sunu yaay la génnam bariwul woon ndax xam nga mag ñi bu njëkk dafa am benn éducation bu ñu def ci ñoom muy wàllu yar ak ay teggin ba bu nu tolloo benn âge bi du ñu bëgg sax di génn ci mbedd mi ngir sóoraale seen njaboot looloo waral moom li nga xamante ni si mooy li ko gën a intéressé ci àddunaam mooy kursam sijaadaam ak jaamu yàlla gi kon bu yàlla dogalee tey mu toll fii sunu borom moom ko ñun am nañ ci rafet njort ci ni sunu yaay jooju dem yàlla mën na koo yërëm waaye yàlla mën na ko baaxee ndax macha allahu taala bi suñu papa demee ak léegi muy wéy sëñ Faye kenn musul dégg ci maire bi dara lu dul jàmm rek ak salaam uuf njaboot gi kullu nafsi nag saa yi xatul mawt kullu man alayha fani amul benn bakkan buy dund bu ñam dund te doo ñam dee li ci des nag mooy ñaanal ko rek vraiment nga xam ni yow mi di sëtam nii di ma interviewer Farosul mooy maire bu baax dem na maire bu gore dem na maire bu jullite dem na bëgg njabootam te comme li ma la wax rek fi nga koy xamee tey jii mooy demal kër Mbaye Gueye Faye nga fekk gorom ba mu toog da nga yaakaar ni maire bi moo toog ndax éducation bu mu def ci moom ba nga xamante ni dañ ko ñimeloo njaboot ba macha allahu taala su dikkee rek da ngay xam ni ab tëgale bu guddee te daanul ba jiitoo jub kon maire bi nga xamante ni mooy gorob kër gi ñu fekk si ko woon ci kër gi éducation bi mu defoon ci xale yi moom la xale yi dem ba màgg appliqué ko man awma ci lu may tiit awma ci lu may jàngalam kani sunu borom mën na koo yërëm ci barke yonent Yàlla Muhammad ndax xol bu rafet la woon la yoroon ba pare ku mënoon a uufe la di magum l'islam moo xamante ni si wax dëgg yàlla kenn critiqué wu ko ci lenn loo xamante ni si li mu waroon def la ci àddunaam. alors ana lan ngay wax Mbaye Gueye ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njaboot gi parce que ñàkk yaay dafa metti bien vrai que mag la mais lu mu nekk mag rek day metti parce que yaay moo toll foofu. man sama yaay bi muy dem am na téeméeri at ak ñaar ak juróom benn weer
yàlla na yàlla yokk ay leeram taalibi Alaaji Mansour Ba mais dama laa wax ni la barki Seydil Hadji Malick keroog bi mu demee maanaam ci suba ga bi ma peesee sama bopp dugg ci sama néeg yaay bi non gisuma ko waxtu lekk wi nga xamante ni si bu musaa jot damay ñëw toog di ko leelal comme ku yor xale bu ndaw yaa ngi dégg gisuma ko laa xam ni neexul ba neexul mais ñàkk wajur moo yéeme li may encouragé Mbaye nag mooy moom lu bari dox gis na ko dem na fu bari daj na métit waaye daj na noflaay ndax kaala ci ndigg lay jëkke waaye kaala bu jëkkee ci bopp àdduna tukki te Mbaye kaalaam ci ndigg la ko jëkke mooy dafa tarbiyu baayam boobu mu tarbiyu yaa ngi dégg déggal yaayam bëgg ko lool ba jaawale ko dara moo waral tey man awma lenn lu may tiit ci Mbaye ci li nga xamante ni mooy responsabilité bi ko sunu borom teg ba mu war a téye xale yi ci gannaaw uuf leen tette leen ñi mu war a mën a rogganti mu rogganti leen ndax nag ay rakam macha allahu taala sunu borom nattul na leen ba yoruñu béjjëni gannaaw non neex nañoo boot neex nañoo conseil neex nañoo yor li ma koy conseil daal mooy gumba taxloo yow yaay baay yaay ndey yaay jiitu yow la yàlla jiital buñ la ñaanalee yàlla jox la kattan bàyyi fi sam xel ba pare léegi li ci des mooy li ñu lay conseil mooy nga xam ne yaay mag di jëlale tey jéggale tey waxtaan bañ a doon benn nopp buñ la waxee fii tey nga ni teg su ëllëgee nga déglu beneen version mais ci kaw déglu gi nga koy déglu du pour jaxase du pour féewale du pour dara mais da nga koy déglu pour xam nga xamante ni kenn ku ne da nga mën a xam na nga koy gérer en tout cas maa ngi koy ñaanal quoi yan bi yàlla na oyof ci kawam nit ku baax la nit ku jullite la mais vraiment nit ku xam ki mu doon la di ko dellu di ko jàlli suma grand Youssou Ndour sunu mag sunu xarit macha allah taala yàqul aar bi amul fenn foo xamante ni Youssou Ndour mi ngi fay jaar nga xeeb ko naka Youssou Ndour nag naka Mbaye Gueye Faye Assane Thiam Super Étoile bàyyiwuma kenn di ko jaale ñëpp Ibou Cissé sama xarit taalibi Seydi Hadji Malick maa ngi koy jaale di ko jaale Sénégal gépp alors xam naa sax du ñàkk mu bi benn parenthèse parce que gisee yombul moment bi ñu toll yéen a ngi ci Zénith bi di préparé wër ngeen artistes yi nga xamante ne ñu ngi fi woon waxtaan ngeen peut-être que am ngeen li ngeen xamante ne moom ngeen bëggoon fan ngeen toll waaw xam nga nag ñun dañoo ñëw dëj nag say quoi dañoo ñëw dëj mais faarasul da nga xaw a doy waar quoi mais lu mën a am daal mooy man damay ñaanal Matar Subatel yal na ko yàlla sàmm yàlla defal ko xéewal bàyyi fi mu xelam may ko gudd fan ak wér may na ko ñun ñëpp mais intention bi nga xamante ni si moom la jël ci jeunesse bi ku yabu rek ñaanal ko ndax Serigne Touba nee na def-def bi gën a neex ci def-def yi mooy fekk fu dara nekkul nga def fa te Matar xale yi nga xam moom la jël pour bëgg leen yéegal fu kawe mooy bi mu leen di jël amaana ñu ngi góorgóorlu waaye xëy na dimension bi tolluñu fa woon mais kon bu yàlla dogalee tey mu créé lu mel ni Zénith war a jëlee Sidi Diop fii ànd ak réew mi ànd ak waa Sénégal ànd ak Père Mbow ak ñeneen ñi nga xamante ni fii tey ñoom ñoo ŋànk label Subatel ñu ànd dem Zénith dem def fa lu am solo loo xamante ni si mën nañ koo indil waa Sénégal muy prix boo xamante ni nga ñaalee doon man damay ñaan ci doole Seydouna Mohamed yàlla na leer nañ mais yàlla na yomb yàlla na sedd guy mais yàlla na am xéewal goo xamante ni si àdduna bépp daan ci xaj ndax nag kuy xare ji da ngaa bëgg am ndam. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.